Baye Fall gis naa leen bu baax a baax ñu xumb fi gis naa fi ay kilifa diine ndax wax dëgg yàlla instant bi muy taalibeeg sëriñ ak képp koo yaakaar rek mi ngi ci biir mbooloo mi gis naa fi sànq Maalaaji Ñas gis naa fi ñeneen ak ñeneen ñu war a lim maa ngi ànd ak Cheikh Aboubacrine Diaw maam El Hadj Touré jugee foofu ci ñàpp bala wax dëgg yàlla fii lépp looy wër ci mbooloo mi ngi fi lépp lu waay di wër ci mbooloo mu ngi fii nii di wax ne image bu rafet moo nekk nii image bu rafet moo nekk nii image bu am solo moo nekk nii Sénégal xar kanamam wax dëgg yàlla lii day wane ak bennoo lii day wane ak bennoo goo xamante ni moo nekk Sénégal ndax bu ngeen gisee lii ngeen xam ne ñu ngi Medina Baye maa leen koy wax sànq xaadir yaa ngi ci biir laayeen yaa ngi ci biir waa kër maam Khalifa yaa ngi ci biir ñoon jërutoon ma leen lim ndax xam ngeen ne ñu ngi ci biir ñëpp ñu ngi ci biir wax dëgg yàlla même chrétien sax gis naa ay chrétien ci biir muy loo xamante ni macha allah image bu rafet Sénégal la Sénégal réewu bennoo la Sénégal réewu naataangoo la maanaam réew boo xamante ni amul xaaj ak seen lépp képp ku woote da ngeen di gis ñëpp ñëw mën a adhéré comme ni ko ñeneen ñi di defee maanaam yow mi woote sax da ngay dem ba da ngay mujjee tolloo ak ñi nga woo ndax dañuy ñëw bokk koog yow ba nga xamante ni yow da ngay mujjee bàyyi leen ko ndax lii xam ngeen ne lii du Kaolack kese ndax bëri na ay dëkk yoo xamante ni biñ jotee appel bi ba léegi ñu ngi waaj ay oto ngi nii gaare ay biis ngi fi gaare ay minicar taxi lépp a ngi nii gaare ndax ñëw liggéey Cheikh Al Islam vraiment affaire bu am solo moo nekk di xew actuellement fii ci Medina Baye yéen a ko gis kër gi ñu jàkkaarloog xamee ngeen ko mooy kër Cheikh Al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye moom mi woote mbooloo mi moom mi woote liggéey bii ba mbooloo mi wuusu ko vraiment Medina Baye Medina Baye Medina Baye ngi nii Medina Baye ngi nii Sénégal a ngi nii waaw comme ni ngeen koy gisee nii xam naa ne question lay doon maanaam béton bi ngeen di gis ak suuf si fan lay jógee man mii question la ci man ndax boo xoolee béton bi ñu jal pour liggéey bi ak suuf bi ñu jaloon pour liggéey bi côté bii la nekkee maanaam ci côté Soror bi nekkee wàllu càmmoñ ci suuf noonu ci côté boo jëmee mbeddu armée fa la ñu jal béton beeg suuf si gars yi déplacé woon nañ suuf si moom ngeen gis noonu jalu suuf boobu jalu suuf bu mag bi foofu lañ ko déplacé andi ko fii ba béton bi tamit foofu lañ ko déplacé indi ko fii ba léegi nii am na lu fa des ndax gars yi dañ ne fii des na doy na ndax dafa xat mais taxul gars yi bàyyi ndax instant bi yéen a may gis noonu xale jigéen yeeg góor ñeeg mag ñeeg ndaw ñu ngi def liggéey bu am solo ñu ngi koy déplacé ba léegi di ko indi ngir bañ liggéey bi taxaw kon wax dëgg yàlla affaire bu am solo moo nekk nii mais man sama question bi ma am mooy nit ñi nga xam ne ñoo jógee ci biir dëkk bi nit ñi jógee ci biir dëkk bi instant bii di ñëw yéen a ko seen noonu yéen a ko seen ay paan ay soo fan lañ jëlee suuf bi nga xam ne moom lañ nekk di tibb di indi xaw ma fuñ jugee mais suuf a ngi jugee ci biir dëkk bi di ñëw di dugg ci fii ci liggéey bi yéen a ko gis suuf béton ndox lépp a ngi ñëw yéen a ko gis yéen a leen gis nii maanaam normalement côté bee nga war a jugee booy indi suuf soo xam ne si liggéey bi la bokk indi ko jal ko fii mais d'ailleurs yéen a ngi gis noonu côté bii nga xamante ni ci biir dëkk bi la jugee maanaam côté agence orange bi jàpp xayga daal ci gàttal jëm rond point Medina Baye fa la gars yi di jege jore béton ak suuf di ñëw gisuma fa nag fu ñu dépôt woon suuf gisuma fa fu ñu dépôt woon béton gars yi wax dëgg yàlla fu ñu jëlee béton beeg suuf bi xam naa ne question la ci ñëpp